fois xam ne moom la góor gi sunu góor gi daan wax ni walam yakun mutahama waaw walam yakun mukalsama waaw bal faaqa kulla man sama min muntamin li aadami waaw kooku wallaay ndeysaan nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul rëyul ba fa tëx obèse defu ko woon Sëriñ Tuubaa nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëyul ne ba fa tëx waaw damaa déggul wolof waaye wallaay am na ñu ko di ko waxee obésité defu ko woon wala yakun mukalsama nekkul woon ku guuxi lex waaw nga gis ko maanaam am nañu yàlla bind noonu nag soo leen gisee seen lax yi dañuy rëy ba waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa nee na melutoon noonu mukalsama bal faaqa kulla man sama kawe lépp laa wax su ko defee nag min muntamin li aadama lépp loo xam ne soqeeku na ci aadama Yonent bi moo la gën a kawe kon moo jiitu ñëpp waaye Yonent kii Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul daf laa bëgg a wax ne rek kawe na lépp Yonent kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam wallaay ndeysaan